asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziara waaw xam naa nag jamono jeeg ni mbir yi doxee daal mayut ñu sax ñu ne ci groupe bi di topp li fi xew lépp ak di joxe xalaat ci yi fi jaar yëpp moo tax ñu ngi doglu ngànt saa buñ gisaatee numéro bi ci bit rek ñu xam ne ngànt la waaye mbokk mi doon waxtaane ci kenn ci magi réew mi doonte dégluwuñ waxtaan wi lépp xam nañ fi mu jëm rek moo tax ñu bëgg a feddliwaat fii di fàttaliwaat suñu bopp di fàttali képp ku ñuy dégg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yàlla mujj yónni ginnaawam ab yonent dootul am Sénégal gii amul ab yonent amul ci mag ñi kenn koo xam ne yonentub yàlla la wala moom mooy jëmmi Seydina Muhammad ma yàlla yónni woon mu ñëwaat Sénégal gii soppi jëmm soppi aw melokaan soppi aw askan di dundaat ci réew mi di fi amaat ak njaboot faw ñu dimbalante ci pas-pas yi nga xam ne ci lislaam kenn waru koo jege wax mag di ko laal yàlla kenn la ku fi woote woo ak yàlla wala ngay jiiñ keneen yàlla amul benn ta'wil amul tur wu rafet woo ko mën a tuddeeg loo ci mën a jublu ba loola baax loolu pas-pas bu yàqu la loolu weddi yàlla la loolu jëfi firawna la moom ma taxoon ne yàlla la nit mënta doon yàlla nit mbindeefum yàlla la jaamu yàlla képp rekk la mën a doon bés bu ci bëggee génn ma ngay dugal boppam ci kàmb ak musiba ak i jafe-jafe lu réer gi bari bari lu neen gi yaatu yaatu yàlla rekk kay yàlla kenn du yàlla fii waaye muhammadin mooy mujjug yonantu yàlla yónni waatu te du yónni waat kenn ginnaawam lii alquran ju leer la joo xam ne ku ci sikk sàkk wala nga weddi ko weddi nga yàlla sa borom weddi nga yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi bëgg màbbu pas-pasu lislaam bi nga xam ne moom jullit ñëpp bokk xam ko bokk gëm ko ku fi gëm ne diw sàngam mooy yonent bi wala yàllaa ko yónni loolu dafa am yeneen yu baree bari yu ci war a topp te ñiy wax loolu duñ ko bàyyi xel benn ku ne diw sàngam yonentub yàlla la léegi ñun ñi ko gëmut ñun ñi weddi ne kii yàlla yónniwu ko nun lan lañ ndax ay jullit lañ wala duñu ay jullit te bu mu waxee nun nag mooy li ëpp ci Sénégalais yi Sénégal jullit yi téeméer boo fi jël juróom-ñett fukki yi ak nuñ mën a mel gëm nañ ne Seydina Muhammad mooy mujj yonentu dub sénégalais dëkkut Sénégal amul fii ak njaboot maanaam ay soxnaa ki doom amut fi bàmmeel buñ ko fi suul léegi kon ku bëgg a yónantul kenn fii ci réew mi mboolem sénégalais yi ko weddi pour yow xanaa ay yéefar lañ war a doon parce que yónantu bi yàlla liñ ci xam mooy ku ko weddi yéefar nga kii nga wax ne yàllaa ko yónni ñi ko gëmut ndax ay jullit lañ bu fekkee jullit lañ moom du yónantu kay ku ko weddi yéefar nga bu fekkoon ne yónantu la kon ñi ko weddi dañuy doon ay yéefar te ñi ko gëmit nag yàlla na yàlla gindi leen waaye dañoo nekk ci ak réer tàmbalee ca mag ña fii ku fi masa woote ak nubuwa nit woote ak nubuwa yàgg na ci kaw suuf booba yonantoo ngi dund gannaaw yonantu jamono ju nekk barab bu nekk am na ñu fay woote yàlla leen yónni waaye yàlla yónniwu ci kenn fu fi nit wootee yonantu boroom xam-xam yi barab ba jamono ja wedd nañ ko Sénégal ak fépp nag mboolem mag ñu baax ñi jàngale lislaam ñu di leen topp fii amul ci ñoom kenn ku gëm lu toll ne tarfatu ay ni ne yàlla yónni na ab yonentu Sénégal gi wala yonentu yàlla Muhammad dafa ñëw nekk ab sénégalais yor jëmm ju ñuul dëkk Sénégal gi di lekk ceebu jën loolu kalaam faarix faw mu leer mag ñu baax ñi nit ñu baax lañ jox leen cër ak wàccuwaay bi leen yàlla jox
nit ku baax ku daan jaamu yàlla di wooteel yàlla di liggéeyal yàlla waaye nit mënoo koo tagg wu gën a rëy nit ku baax la wàlliyu yàlla nitu yàlla la. amma nubuwa day buntu boo xam ne ci yaxu alquran ci yaxu xadis ci dëppoog mboolem borom xam-xami lislaam yi buntu bu tëj la dootul ubbeeku ba ilaa yawmi diin. Sénégal ni ñuy xoosee diine ji ak di ko foye bay dugal ci diine ji pas-pas yoo xam ne day màbbu yàq diine jullit bi def ko laneen bu nangoog bu nangul bu yégeeg bu yegul yooyu faw ñu di ko wattandiku. na ñëpp maase xam ne yàlla kenn la, ñëpp maase xam ne Seydina Muhammad mooy mujjug yonantu yàlla yónni waatu te du yónni waat kenn ginnaawam. ñëpp maase xam ne jullit dañoo war a wéetal kennal yàlla seen borom waaye ñu maase xam ne julli juróom farat la jullit yëpp dañ ko war a taxawee. woor weeru koor farat la jullit yëpp dañ ko war a taxawee. asaka farat la jullit yëpp ku ko ci man da nga ko war a génnee joxe ko. xaj màkk farat la ku ko man da nga ko war a def. ponk lislaam yi du lu ñuy jege waxumaak di ko laal ci wàllu weddeeg teg la leen ca pegg baag di taawil ka rafetal ka wutal yeneen tura ka ay taawil yu kenn xamul. lii faw ñu ànd ci dëppoo ci ku ne doonal lu la neex askanool ci kuréel bu la soob waaye faw ñu maase ànd ci yii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di leen ziara. waaw maa ngi doon topp mbokk mi di waxtaane maam Limaamu Thiaw rahimahullahu wa radiya anhu bokkoon ci magi réew mi. waaw léegi sëriñ bi ci tàmbali bi yaa ngi wax ne borom xam-xam bi dañoo wax ne al imaamul mahdi xasan na koy jur wala xuseyn na koy jur tax nga andil ñu maam Limaamu mi way juróomu góor alxasan la tudd Alassane Thiaw maamam tudd xuseynu. waaye dama bëgg leeral ne boroom xam-xam yi benn boroom xam-xam ci lislaam waxul ne al imaamul mahdiyu al muntazar mi yonentu yàlla Muhammad tudd bégalee ko aw xeetam mu war a feeñ ca mujjug jamono baayam day tudd xasan wala day tudd xuseynu déedéet. yonentu yàlla Muhammad moo am ñaari sët yoo xam ne moo leen tuddal boppam sallallahu alayhi wa sallam kii mu tuddee ko alxasan kii mu tuddee ko alxuseyn. léegi wuti bi mooy imaam mahdi moom ci askanu yonentu lay bokk. fan lay jaar ba dem ci yonentu nag boo toppee càllala gi ndax day jaar ci xasan dem ci fatimatu dem ci sayyidina muhammad wala day dem ci xuseynu dem ci fatimatu dem sayyidina muhammad waaye kenn waxul baayam day tudd xasan wala baayam day tudd xuseyn. bal li wér ci njàngale bi yonent bi mooy baayam Abdullahi la. al imaamul mahdi day bokk ak yonent yàlla Muhammad tur ak turu wayjur Muhammad ibnu Abdillah. léegi nag ci fii man danaa laaj maam Limaamu kuy waxtaanee cosaanam ak jaar-jaaram lan moo lëkkale maam Limaamu ak dëkk bii di Canaba kilifa gu mag ga ko sancoon. sëriñ bi boo feexee nga indil ñu lu taarix jàngale gën lëkkaloo moo am diggante Limaamu ak kilifaay Canaba wala sax kilifa ga jiitu woon ca Wuro Mahdiyu ban alaaqa moo dox diggante maam Limaamu ndax ay waajuram dañoo mas a jokk foofu wala moom ci boppam wala dafa am turandoo wala sëriñam daa nekkoon Canaba wala daal wala loolu laa bëggoon ko ma ci yokk ay leeral. ba noppi maam Limaam bu fekkee da ngeen wax ne moom mooy jëmmi yonentu yàlla Muhammad moom mooy Muhammad ba noppi moom mooy al mahdiyu al muntazar loolu day safaanoo ak li yonentu jàngale woon. yonentu ko yàlla tànn la sallallahu alayhi wa sallam yónni ko def ko muy sangub yonentu yàlla yi. léegi liggéey na ab liggéeyam ba wuy ji boroomam waaye mu bégal xeet wi ab sëtam
buy feeñ ca mujjug jamono joxe aw turam wax ay melokaanam wax fa muy fekk jamono toll ak bu ñëwee lan lay def ci àdduna lii xew lépp mu mel ni nag booba ba léegi amul sax mu mel ni xaqiqatan booba ak tey benn jëmm feeñagul ci kaw suuf donte ñi ko woote yow bari na jamono ju nekk foo dem ci réew yi jullit ñi tey jii may wax ak yow nii ñii woote wane ñoom ñooy mahdi yu ñi ngi ci réew yu wuute xam naa ne bokk na ci yi ci ëpp doole gën cee fës ba leen nekk ca Yaman waaw ndax moom ñi woote mahdi yu bu dee xam-xam la ku ko ci gën a jekkum njàng ndem am na bëriwut ci jamono ji ku ko ci ëpp dooleeg ay toppe it ndem am na bëriwut waaye kenn ci ñoom nag koo xam ne melokaan yu yonent joxe woon dajee na ci yow amagul gis nga mahdi bés bu feeñee du ku ñuy laam-laamee way texe yépp dañuy xam nangu ne mi ngi nii way texe di wan ko gannaaw jant bu fenk werante du am fenk naag fenkut xanaa nit day gumba bañ koo gis nekk ci laneen mahdi yoom xeet mi la mahdi yoom xeet wi yëpp la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale waaye du koo xam day ñëw ci ab roq am fa ñu ko topp ñu néew nga xam ne boo xoolee jullit ñi ci àdduna ak ñi ko topp moom matul as toq su tuuti ñoom rek ñoom la liggéeyu mahdi yu jëm ci ñoom yeneen jullit yi ëpp di ay milliards xamuñu ko waaw maanaam tey milliards jullit luy bëgg a mat ñaari milliards jullit yi dund ci àdduna mën ngaa wax ne milliards ak nangam mosuñoo dégg turu ki ngeen di wooteel mahdi yi nii mosuñoo dégg aw turam xamuñ ci moom dara ba di ko gëm a ko weddi waaw te mahdi nag na ko yontu jàngalee ñëwam day nekk lu fës day nekk lu fees jamono dem fu nekk beneen bi mooy maam limaamu jamono ji mu doon dund fii ci Sénégal rahimahullahu wa radiya anhu yàlla na ko yàlla yërëm am na ay kilifa yu mag yum bokkaloon di dund ñuy wooteel lislaam ñoom it di liggéeyal lislaam ñu mën cee tudd ko mel ni maam alxaaji Abdullahi Ñas te dëkk ci dëkkuwaay yu wuute ci réew mi ak Gambi mujj Kaolack naka noonu maam alxaaji Malik ba tey ci jenn jamono ji la doon dund naka noonu Sëriñ Tuuba ak ñeneen ci mag ñi waaye li ma yitteel fii mag ñi nga xam ne ñoo gën a fës ci jamono jooju boo ju bëggee tudd ñeent ngi noonu nga waaw alxaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack alxaaji Malick Si ca Tiwaawoon Cheikh Ahmadou Bamba maam Limaamu ku xam taarixu réew mi wala mu dara yitteel la ci ngay déglu da ngay yëg ak jokkoo ak jëflante gu daan am diggante mag ñi masalan diggante alxaaji Abdoulaye Niass ak alxaaji Malick seeni jokkolanteeg seeni jëflante seeni bindanteeg seeni waxante lu saxa sax la ci taarix loo xam ne mutawaatir la bindkat yi bind nañ ko jàngalekat yaa ngi koy jàngale jàngkat yaa ngi koy jàng muy lu amul benn sikki sàkk seeni jëflante seeni ganewante nga jëlaat alxaaja Abdoulaye Niass ak Cheikh Ahmadou Bamba kadhalika seen jëflante seen jokkalante ci xam-xam ci ay xasida ay téere lu saxla ci taarix ñaari njaboot yi ñu ne ngi koy nettali muy lu wér lu amul benn sikki sàkk diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh alxaaji Malik kadhalika seeni jokkalante seeni bindante seen jëflante lu saxla ci taarix lu kenn mënta weddi luñ bind la ci téere yi léegi nag li ma bëgg a laaj fii mooy ndax jokkoo yu mel noonu mag ñi daan jokkoo ci liggéey bi ñu doon liggéey est-ce que am na ay jokkoo yoo xam ne lu sax la ci taarix diggante maam Limaamu ak kenn ci ñett ñi nga xam ne dañoo bokkoon ak moom benn jamono di dund ak moom ci benn suuf muy réew mii di Sénégal
masalan diggante maam Limaam ak Sëñ Tuubaa wala diggante maam Limaam ak maam Alxaaji Malik wala diggante maam Limaam ak maam Alxaaji Abdoulaye Niass waaw ndax am na ci misaal ay xasida wala ay bind yuñ ne kenn ci ñii moo ko bind jëmee ci moom wala moom moo bind jëm ci ñee loo xam ne nag lu wér la luñ mën a delloo la ci ay téere ñu mën a wax ne lii nii la demee waxuma nag yenn yi nga xam ne ay nit a koy wax di ko nettali seen làmmiñ te saxul wérul taxawul fenn bu fekkee jokkoo googu amul lan moo ko waral bu dee mbokk mi mën nañoo dimbale ci loolu waaw beneen bi mooy moom woote bi mu woote bu dee moom mooy al imam al mahdi al muntasar moom mooy yonentu yàlla Muhammad bu dee moom kenn la ci ñaar ñi wala dafa dàmbale doon ñaar ñëpp ndax mag ñooñu amoon nañ sañ-sañu bañ koo toppi waaw maanaam Sëñ Tuubaa ak nim mel ci yonent yàlla Muhammad ak lim liggéey ci liggéeyal ko yonent bi lim wax ci yonent bi bind ko ndax bu xamoon te gëm ne yonent baa ngi fii ci Sénégal du bàyyi léppam dem toppi ko jaayante ak moom ndax sañ naa def leneen lu bokkul ak loolu maam Alxaaji Malik kazalik maam Alxaaji Abdoulaye Niass kazalik am ñoom dañoo xamul woon ne kii mooy imam Mahdi wala dégg nañ ko waaye dañ koo gëmut wala dañ koo xam ne kii mooy Mahdiul Muntasar kii mooy yonent yàlla Muhammad ba noppi demuñ topp ko lu xew ndax mag ñi buñ xamoon ba noppi nangu ne kii yonentub yàlla la mooy rasulullahi rawat na mu dolli ci moom mooy al imaamul Mahdi ndax sañ nañoo def leneen lu dul dem toppi ko bu fekkee daan nañ jëflante wala daawuñ jëflante wala lu mën a xew lu tax jaayante wuñu ak moom toppi wuñ ko loolu lan lay tegtale